caat doo ndékki. non sonn ci café noir yi. sonn ci café noir. waaw ñoo sonn ci café noir yi. yow café caat noir chaque jour. yow caat xama di nga te réew torop yow fii sa morom nekku fi ñi fi toog ñëpp la mag yow kenn waxul yow yaay wax caat yow réew nga de boo bañee café noir gii xam nga nooy def fexe lijjanti sa noto école yee mu baax say camarade de classe ñëpp la raw benn moyen bu baax amoo ko lijjanti loolu mu ëpp solo nga naa ay café noir be café la Ami Collé baal sama caat mi waxu fi dara lu aay li mu wax dëgg la danga sonn ci lii ah seytaane rek. su doon osé nag nga solo ko robu avocat di ko pédeel doom waaye nag baal sama caat mi waxu fi lu aay yaay osé moo wax wala maa wax yaay osé déggoo mu ŋaang fi mu toog ba tey jugu fa moo la wax vraiment yaay booy bàyyi leen wax di tege yaa am ndekki ñu ngi toog fii nii di ndekki ku nekk di wax ñuy def Ami Collé moom bu toogee osé toog nga xamante lu ko dal seytaane day bëgg a dee. naa firi. bon man maa ngi dem liggéey yaa ngi def waa kay ñu yendoog jàmm salaam waaye leen nag xam naa ko table bi moom ndaw na léegi ci kër ñi kay loolu suuf sax a tane waaye jàpp boole ñu nii rek ñu nekk nii allez bonne journée waa kay ñu yendoog jàmm salaam yow doy na su ma paree jox nga jënd meew yaay trop c'est trop yaay li nga nekkee tegu ko fenn bàyyi kii muy jabatu mel ni ko sax lu bon li ma de nag ma dimbali rek man. sax génn wala téppee sama caat mi waxu fi dara lu aay li mu wax dëgg la yaay sam kuy boo ko yaree bu màggee balaa njëkk mbëkk kenn yow lay njëkk mbëkk xam nga loolu Ami Collé boo mbëkkee woowu ma la li mu war a def mooy uti jëkkër te sëy. wax ngeen a wax ba ñëpp jóg ci table à manger bi dem yaay maa ngi dem ndékki li lekk leen ko jàppal mu rees ak jàmm tegal sama mag moo koy joxe. dama koy lekk mu rees ak jàmm. kay yaay doon xam nga nooy def xoolal demal sama néeg nga jël fa ca xaalis ba ca bopp laal ba fekk naa fa xaalis nga dem jënd café jënd meew ñu ndékki ba suur bu desee nga yóbbu sa néeg di lekk sama nga ko jënd yaa ko moom maa ko moom demal te ñëw danaa war a jóg ci moom. nee pat Ami Collé man dama sama kër gi dama ko liggéenti maa ko liggéenti sama bopp jàpp sama caat mi may ko jàmm may ko salaam lii ndékki la xoolal bii cafetière xoolal yii kaas man mel ni ko may sarax man mi jur jëkkëram sama doom yaa ngi di fantasi ko di xuloo te lépp osé la dina ma abal sama kër léegi sax du yàgg bu sooba yàlla Kumba yaa bon xanaa nam moom woon nam la moo tax waaw Kumba yaa mën a bàyyee nii xam nga sama yaay moom bu ma demee kër ga nampi ji du ma bàyyi ma ñibbisi damaa fépp tey rek ne ko damay dem moo tax feeñ na ci yow yaa ngi joga ba yaa soxna si na nga def ça va maa ngi fi kii kan la miis la sama mag la ah d'accord sa mag la xamante woo leen woon na xam nga ñoo bokk ndey baay bon moo doon sëy Kaolack déedéet kay waaye xam nga nu mu def ne fa jëkkër ji ñu ko delloo ko papaam ak yaam ñibbis sama wetu yaay kii war naa def loolu ganima lii de la def feeñ na ci yow baadu jou wàññi lex yi tuuti doy na waa xam nga nag boo wàññoon lex da ngay niroog Nafi Mbaye moom maa ko daal teg ko ci suuf Nafi Mbaye mooy seen tubaab ka jee ñaar ñëpp wuy ma danga kaa faral. fii doo fi am dëgg de moom pour moom Nafi Mbaye mooy suñu miis sa famille looloo am yéen tamit nag nangu leen rek mooy seen tubaab diri sa valise da ngeen yegg ci biir Nafi dama ko yónni yónni. soo ko yónni. dafa dem marché mais mi ngi ñëw léegi du yàgg Kumba diri valise bi ngeen yegg ci biir d'accord yegg ci biir ay waay ani waa kër gi namoon naa leen waaw Kumba. kii mooy wujju Nafi Mbaye. waaw yow Kumba kii am na fi tendance ta ñeme de. ma wax ak guddaayam bi mu mel ni antenne TV5 ma naa ko ana Nafi mu naan Nafi dafa dem marché dama koo yónni. kii war am fit la waru Dakaa koo warta yónni. lu tax ba du ko yónni te mu jàppee Nafi Mbaye comme ndaxte Nafi Mbaye def ko magam waxoo dëgg ñoom ñaar ay wujj lañ ñoo bokk benn jëkkër di ay loo ku ne di jël sa ñaari fan yaa ngi may dégg du ay wujj lañ wujj bu ne bëggante nañ dañuy duul Nafi Mbaye man xaw ma kañ la matadi kii yoo guddaayam bi yónni ko wattan kii am na fit de yow nekkate nag si boo naka war ngay réjji di réeli noonu damaa bëgg nga rek ne gis nga sa jikko yooyu nga yor amul fii kër gi jàmm lañu xam man nag maa ko def man mi fekk dof di ko indi ci biir kër gi di nga régler nag miss de waaye yow man xamal lu ma gën a metti man yow sa jukko sax damaa doyut
ndax na fi mbay man xaw ma kañ la ko manqué mata di man dal bañ koy yónni mu wujju di ko yónni muy watatu ba maseeg naaj bu tàng bii na fi mbay man na ma fekk fii bu jëm bi nag ku ñàkk xam boppam la man dañu yow yaay kan kër gi yow yaay kan bay wax yow yaa gën a saytaane ñëpp nga mel ni comptable lampe dangaa saytaane moo tax doo màgg fii de rek kaay ma wax la xoolal bu yeboo nga teel a dal sa yooyu amu fi de lu leer nag laa lay wax. Nafi gis nga man ci kër gi ma koy def en ordre rek wujjëm bi dina régler xam ne Nafi wujjëm la du rakkam du doom bokkuñu ndey ak baay du daraam. waaye man du ma ci boole wax ndax Nafi Mbaye ci boppam du yow yaa koy wax li muy def. man sax maa fi nekk fu laak fayda de boo ko amee foofu di wax dëgg ñu ne la dangaa dof wala dangaa réew loolu ngeen di jaaw waaye man Nafi Mbaye moo fekkee fii ci kër gi nag xamante ni day wujj matadeeg manqué du fi am guddaayam bi kan na kii lan lay wujjee moom lu mu saf jigéen. xam nga ñëw defar benn toos mais kër gi kenn la am ñaari jànk man waa kër gi daal dañuy jékki-jékki indi fi benn nit te duñ ma tàggu Mbindaan mi ko doon indi si kër gi. kan mooy sa Mbindaan. Mbindaan bi yow laa waxal kan moo la indi si kër gi. maa ngi yow kan moo gën a niroog Mbindaan. yow ji bu toll ni man nga may xool mooy nga di ma wax ay waxu Mbindaan. dama lay ñuus te. xam nga naa mooy ñuus. xanaa kan moo la indi si gaale bi nga wax. dama lay waaye yow ki lan lay def. man kaana laa su ma wax duñ ma tontu nga naan fii lan kan moo la indi si gaale bi laa wax. duul man la Kumba rakku Nafi Mbaye. réew. def dara rakam ko moom it ba njogoon si gaale ceeb neex waxuma loolu xoolal man Nafi Mbaye tegaloon na ma loolu mais c'est que li nga mujjee nii soo ko njëkkee moom man ak yow duñu xuloo mooy loolu man kaana la am na noo xam doo ko waxee ak man sooy wax man ngay wax man ndànk waaye du ma wax nga may tontu na su may wax kenn waru maa tontu yaa ngi comprendre mais yow sama gaay nga mooy yaa ngi ñëw nuyoo sax defoo ko sama gaay nga man maay kaana bi maay jiwu gaale bi ma la te fan yi damaa war a dem kaaw Cheikh la moom war a yóbbu kaaw quoi yaa ngi comprendre kan yow mi waaw maa war a dem kaaw sama projet yi damaa war a am foofu tourné donc foog ma am fecckat parce que fecckat bu jigéen waaw bu jigéen ndax bu góor am naa ko su may dem milo danseur laa yóbbu léegi yow yaa nekk sama fecckat. kan yow mii daa. waaw ama ni boo bëggee ma feccal la danga may wax li nga mën ba pare doo ma proposé ba xam ndax neex na am neexul. sama sooxi bees wala yu yàgg. bu la neexee rétro bu la neexee may ma bu bees mais yow proposé ma rek ma xool ndax neex na ba pare. léegi lu ma wax dangay wax yii. d'accord. waaw commencé sax sama gaale. sama yaay. moo fi gën a réew meen. wala teel ma yee sa yuut nekku si man lu ma neex laay wax teel yee rek yow. waaye. lan moo nekk sax borom bunu rëy si gaale bii waxal yéen. yow nag dinaa katt sa xool nga xam ne nag yow xam duul naa xala yow xamal la rek laa la wax de doo dégg si kër gi réewaa dinañ fi xeex de. waaye yow man maay sa fecc kat. bi waa noo def. maa ngi fi rek Ousseyn. naka yaram bi. tane naa bu baax. Elimane wax na ma li fi jot a xew yëpp te bi baa sama yaay li nekkee kenn xamul lan la sama yaay sedd na sedd boo xamante ne dem nañ ba di ko jaawatleeg wàlliw man mii sax nee nañ sama sedd bu bari bi ci sama yaay laa ko jëlee jaaxal nañu torop. Nafi Mbaye. maa ngi lay laajte sànq ñu ne dangaa dem marché. waaw marché la laa demoon ndugg wala lañ laa yónni woon. waaw yaa moom yónni woon. Nafi Mbaye samay doomu yaay sama njuru yaay danga cee gis ku manqué wala ku ñàkk fulla ma wax sa wujj bi yónni la nga mel ni ku bokk ak moom ndey ak baay kii sa wujj la. Ousseyn dégg naa li nga wax xam nga ko bëggul moom sa yaay di wax nga ciy teg baat waxuma la ak yow man dama leen a jox cër ndax Elimane bët bu ma koy xoolee moom laa leen di xoole wala bu ko raw mosoo maa ñaan dara nag ma bañ waaye bii paa moom man maa la ko ñaan rek fii sabilillah nga bàyyi ma dem suñu kër ba ma noppalu si dóor yi damaa sonn sa yaay damay dóor guddi dóor bëccëg man wax dëgg yàlla moom dóor yi moom yow Ousseyn man moom mënatuma supporter ay dóor moom. bi baa ay waxi dem moom mënut a nekk. du sa mag du sa yaay ngay wattar rek naaj bu tàng bi dem fii ba maase ma xam ayaa moom ma yónni woon ki yow guddaayam bi man ba ma tiimee damaa tiit pour man càqaaba yi yëgle sumb la yow Nafi Mbaye yow lan moo tax nga manqué yow sa wujj bi wër na laa yónni muy sëy ci kër gi ngay sëy ci kër gi yow man Nafi Mbaye xaw ma kañ la ñàkk fullaak ñàkk jom gi dikkal yow lan nga mel duul yow gis ngay duul
sëriñam jàpp duul laa la wax duma sa moroom magee naa la 6 ans duma sa moroom Miss Gueye dëggal li ma la wax duma sa moroom sama yaay bu la yarul man maa lay yar ndax bi baa boo génnee dañu suñu der dafa yàqu lan lañ ñuy wax boo demee sama yaay moom lii kenn xamul lan la ni ma la ko waxee damay sax jégalu à sa place. man de osé waroo wax sax ma siy teg baat ndax dama leen a respecté waaye instant bii moom man dama sonn ci dóor yi ma sa yaay di dóor. yow yaay jógee ci kër ga ñëw ne da ngay ñëw di jëndi man sama kër xoolal dama sàmmloo mboor waaw sëriñam jàpp na de dama koo sangoo diwoo ko naan ko nga naan man dem chut na ma jox ay silibam ma fóot ko xoolal xooj ko naan fokk yu yow réew nga ba day kii kay du sa wujj sa yaay la kii da taxul ñu naan aawa yaay xam nga ñan ñoo waral aawa yaay tam màgget ya magu njëkk ya waaye kii di sa moroom ay ñaari fan jox la nga ay ñaari fan te moom moo may dóor ba ma ne waale ba léeg-léeg sax damay takk te bu nit ñi ñëwee mu ne man maa koy dóor est-ce que osé loolu tamit xel àttan na ko. Iba sama yaay bu ne yow danga koy dóor xam nga loolu kenn du ko gëm kenn mënul gëm loolu ndax yow kat respect bi nga ñu jox moo tax ñun mënuñoo gëm loolu ndax yar rek nga nu won te gëm naa ne doo bàyyi sa yaay fee ñëw fii di dóor yaayu jàmbur. loolu jigéen ba newul noonu xanaa. loolu koy xalaatuma ko osé loolu su boobaa sax yàlla duma ci seetaan. xëy dóor ay yaay ay papa dóor ay mag man daal mag moom li ma ci xam jox mu lekk jox mu naan nga dóor ko yoo neen ne waaw waaye ay dóor yi mag duma ko def osé. nga toog di wattar wate naan ma fóotloo silibam yow léegi manqué nga xam nga man maa ngi ayee ba toog yow an sa sëy bu dee nii nga doon def say wujj xam nga ni doo toog imbécile beeg ñàkkkatu jom bee néewkatu gàcce bi nga ne bi mu la ubbilee dalaa saf lan càkkaabe yi doon yëgle sumu mbaa yow bi nga pare xool nga sa bopp xam nga looy nuróole instant bii nii gaynde yi jigéen yi takk ndax boo demee ñun la ñuy yàq goro ga moo jàpp gorom ba di ko dóor loolu xam nga ne rafetul dañuy yàq suñu der te sama yaay lim nekkee man gëm naa ne teyu ko yow bu ilimaan ñëw daay ma dem waxtaan ak moom ñu trouver terrain d'entente bu mënul sotti nee naa la dinaa ko encourager moom mu dem jëlee leen appartement ndax ngeen nekk ci jàmm ay xale ngeen. waaw. waaw baax na léegi man nag may naa la loolu waaye nag osé sonn naa. merci dégg nga tëddal nga noppalu ma dem gisee ak ilimaan. d'accord. ndeysaan fàttali nga ma vie fay sama gaynde papa ba gaynde Sadio Ndiaye ba moom nga ma fàttali dégg nga soo yoree sag réew gis ni ngay woo fan yëpp naan ma damay ànd ak kumba pour ñëw yow boo ñëwul woon pour surprise xam nga ni du ma ne la ñëwal parce que réew nga ba dof man du ma sa morom soo amee loo xam da ngay dem nga wax ko kumba mooy sa rakk man du ma sa rakk sa mag laa dégg li ma la wax jàpp nañ la de dégg li ma la wax waa jugal génn sama néeg Miss Gueye dinaa génn de waaye du ma ñibbi ndax dinaa lijjanti sa kër gi ba am ne cooc sa càqaaba bii di la yónni mel ni xale Biya waaw yaay. Maya yaay man maa leen woolu woon dama bëggoon ñu waxtaan ndax rakkum Nafi Mbay mii ñëw xaw ma miis la xaw ma indo bëgguma coow ci kër gi ndax kii ma gis nii soo moyul balaa muy génn ci kër gi coow dina fi am bu waxee bëgguma kenn tontu ndax bëgguma coow yéen a may dégg. ba rek Nafi Mbay la. pourtant day naa moom tey de rek Nafi Mbay la. kan moo la laaj dama wax ak yow. amu droit wax léegi moom wala bokk ci kër ga waru wax. yow jàppee ko ñu rek su ma nee benn nga ne fukk. mais laajte rek. leen daal dinaa leen ko wax bëgguma coow ci kër gi. leen dama xam naa ko man moom xanaa nga wax ma yaa waaye ku fi indi coow dal si man ma la jënt ko ak yow ku dal si ma yaa te ma jug la jënt ko ak moom. mais Biya xanaa déggu li ma wax mais bu dul dara sax nga seet ci Nafi Mbay lu sa leen ko Nafi Mbay Nafi Mbay moom duggee ci kër da nga koy dégg mu coow ci kër gi lenn dinaa ni nga xamal bëgguma coow ci kër gi te bëgguma coow ci kër gi yéen may dégg falaa yam nag. buñ coowlee daal duñ coow.